Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi may siiwur samp place bi nag maa leen ko digoon moo tax may naa leen ko indil ci aay bi inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha allahu akbar. Samp place bi képp koo xam ne def na ko ci ab place ba mu ko def moo xam kër la wala place u jaayukaay la ala kulli xaalin dana barkeel tey dana bëri mbooloo tey dana bëri ay xiwal allahu akbar. Bu dee nag léegi këri Ndakaar yi wala place Ndakaar yi nag mën naa am kii ko suul fa dafay jafe wala takk fa ndax ni muy bindoo. waaye képp koo xam ne mën naa jaayante ba def ko incha allahu taala bu ko defee du ko rëccu incha allah daf nga koy liggéey ci aaya bi di inna ja'alna ma halat zinatan laha. wax naa aaya bi moo tolloo ak safasun mooy 787 mooy sirru bi dëgg mi ngi ci aaya bi ndax boo peesee aaya bi poids mystique bi moo la jox 787 loolu leeraloon naa ko. kon itam boo fekkee jël nga safasun boobu dafay am tur yàlla yu muy jàpp ci tur yàlla yooyu nag ci nga koy liggéey muy allahu rahmanu jaamiu rashaq ñeent tur yàlla yooyu moo tolloo ak safasun allahu akbar. kon lii xam-xam dëgg la. léegi nag da ngay jël inna ja'alna ma halat zinatan laha nga bind ko 66 ci adadu allah. bu ko defee loolu da ngay xool taxaw ci place bi féete ak penku fa nga koy suul wala nga takk ko fa féete ak penku. su ko defee nga daal di bind inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha adadu rahmanu 299 moo tolloog rahman nga bind ko 299. bu ko defee nga def ko ca sawu place bi boo taxaw ci penku nga def ko ca sawu ba nga suul ko fa wala nga takk ko suul nag moo gën bu ne mën naa nekk insha allahu taala. soo paree nga daal di jël aaya bi inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha bind ko ci adadu jaamiu mooy 114 jaamiu bi nga xamante ni mbooloo lay signifié nga def ko ci côté nga taxaw penku def ko ca côté ndeyjooru place bi insha allahu taala. su ko defee nga suul ko fa wala nga takk ko moom it. bu ko defee nga dal di bind aaya bi di inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha ci adadu rashaq bi nga xam ne mooy firi wërsëg jàpp 308 nga def ko ca côté càmmoñu place bi boo taxawee penku nga xam ne benn bi dafay nekk sa penku benn bi nekk sa saw benn bi sa ndeyjoor benn bi sa càmmoñ allahu akbar. su ko defee nag nga dal di bindal allahu rahmanu jaamiu rashaqu 256 insha allahu taala daal koy suul ci digg place bi wala nga teg ko ci digg place bi. waaye boobu nag am na lu muy àndal ndax day sirru yu màgg yoo xam ne sirru yi ku ma ko doon jox waxuma la liggéey dong waaye képp koo xam ne bëggoon na ko dama ko laaj lu mu tuut dinaa laaj fukki junni. comme nag damaa ñëw leen ko laay biire nii nag am na ci loo xam ne dañ koy téye pour ñi nga xam ne xam-xam yi teel na leen lool buñ wootee danaa leen wax allahu rahmaanu jaamiu rashaq la muy àndal nga def ko ci digg place ba nga sul ko wala nga tag ko incha allah. lii place boo ko def place ba dafay ubbeeku dana bëri mbooloo dana am wërsëgu yaatu dafay jëm kanam nag waaye du del gannaaw te lépp nag ci secret alquran la. kon képp ko soxla rek nañu fexee jokk suñu jokkee ñu leeral kooko ndax it yow sëriñ bi nga xam ne yaa ngi topp bëgg ñu lay jox xam-xam boo xam ne mën nga koo liggéey mën cee gañe ay millions wala xaalis bu bëree bëri te nay nga yëkkati ab junni sax jox ko ki la koy jariñ ki lay jox xam-xam bi nga xam mën laa jural lu bëri kooku ñoxta jariñ. moo tax nag lu ci bëri bëri léeg-léeg damay obligé yenn sirru yu mag yi nii laa koy mën a doxalee mboolem ñi nga xam ne yitteel na leen ñu wootee bu ñu wootee ma leeral leen ko incha allah taala xam ne ci yitteel na ko bu dee koo xam ne dooleem dafa soriwut ñu xam ne dooleem daa soriwut bu dee ku dooleem mate nag mu xool lu am doole joxe ko ndax loolu mooy tax mu gën a am barke kooku liggéeyal man cee am barke incha allah. ndax it comme nit ñi dañ lay yaakaar di la liggéeyloo incha allah yow ngay gëstu xam-xam ci ki nga yaakaar mu jox la xam-xam bu wóor bu leer te yàlla xam na ni lii may joxe nii nit dana dem joxe ji ay millions te lii joxe ji ay millions te lii may joxe nii bu la joxoon benn million wala genn wàll million nga defal ko lii moo gën ca moom lañ ko jox foofu ndax lépp sirru la te nag secret yi mi ngi ci sirru secret yi mi ngi ci adat te lii dafa nëbbu ci ay adat nga xam ne xam-xam la képp ko yàlla baaxul moo koo xam incha allah taala. kon jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu